asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi waxtaanu tey wi du sama waxtaan Serign Mutafa mi toog sama xarit la muy kilifa gu yaatu xel ta fasaa mu xamoon yum gi si réew mi ta neexu ko mu ne woon dana leen ko xàggee kon boobu Mutafa bismillah jërëjëf Baye. mbokk yi man duma Sëñ Njalax li may waaj a wax nii dara du ci diine mbiri jamono wu ma soof la ma ne woon da ngeen ko dégg ma leen a bëgg a laaj lan moo tax réew mi mënuñoo am artistes yu duuf comme yeneen réew yi xëy na baxu leen ko xel waaye réew mi fa mel ni ràgge yi rek a mën a wëy bu ngeen demee ba musique agsi fi mu toll ni kay lu tubaab naan inclusivity war naa mën a xam ngeen ëssi ponkal yu xam yàpp ñu bokk ci ràggeeg artistes yi na fi koo ci taseel jëndal ko pataat rek ay nekk sa xel cantalum kero wax naa ko gune gu tabe la nag fu mu dajee man dana génnee koppar jox ma bi may mujj a tasee moom ak muus mu nga ànd ak tiimam tiim woo xam ne yax yi kese la kenn xamu ci suux mu ñëw nuyu ma may ma xaalis bu bari ne ma ñaanal ma ne ko danaa la ñaanal tawfiix mu joxe gannaaw di dem ma baqeel jeexaayam ma ne ko booy mu ne ma naam daat ma ne ko xanaa dooy lekk mu ne aha kay daat waaye xam na yéenay job bi du la ko dee may ma ne ko boo xamul jot del xooj gari balaa nga tëdd këllëmti ko noddante sa yaram wi studio bi boo fa duggee di xew xewi te sa yaram wi xamul ndox li ngay wax kenn du ko xam mu ne ma daat yaa ma dalde waaye comme fii nigga yi si gémbe yi parce que nii ma ne ko loolu kay man xam naa ko parce que yéen artistes yi ñu fi xam yow benn ci suul fa xiiboon Mike jëy na ba moomu ñu nokkusoon ci kaso gi nongu wu mën a raab la waaye ràgge la attaque moom it namput ba suur moo tax mu mën a yuut ak bëñum yu bari bu baxoon si rek dana xàgg fi mu jëm man am na gune gu ma daan diglu ji lañ koy wax mu ne yaay xaar man xaaruma dara boppam bu rëy boobu wëy la man waaye li muy màndi moog esti tuxum yàmbaa tax mënuñu rëy du ngeen nangoo lekk ba pare topp tux mi di muqee rek léegi daal nañ tëral loi gu yees xat bii di ñëw yéen boy yu sew yi ne ci musique bi ñu naan boy bi dafa garaaw upcoming artist dem leen wuti yeneen métier xëjal nongu yu duuf yi tam ñu wane liñ mun réew mi li fi ne si ay ponkal yëpp loolu war a jafe Baye amoon nañ fi artiste bu bari yàpp ñu naan ko Pams waaye xaw ma fu mu dugg nongu wu géjef la bu defaan musique vidéo di ci fecc tëb randu dana xam yàppoo ko topp randoog moom loolu tàmm nañ ko si ponkal boo demee si réewi tubaab yi ñu ngi fa amee waajuñ naan Rick Ross ak Lizo toir fakal la ay nit ñu géjef lañ ku ci yëngatu girees topp la di tàccoog sa yaram Pams moom it ñëpp defewoon nañ ne dana taxawal ñe yi ci réew mi waaye lekk gat dem ba fu musique gën a neexee mu ba ma dégg fan yi ñu ne dëril moo xew lan mooy dëril mu ne booy nduubi idi ay dafa garaaw gune goo xamul dara beneen booy bu naan leel Pams moom danay kii tuuti waaye lu ko yàq mooy buy woy falee tafli yéen du ngeen def yëfi nit juróomi minute dëril te doo ci wax benn baat bu leer lan laa wax ba pare man ñoradi bugguma ko ba pare bés ni ki tey bugguma dégg benn artiste bu turam tàmbalee Lil Pams Lil Oms moom lilam gi jàpp na ko ndax lu ndaw la te buy woy ngay foog ni aw liir buy jooy la bu moyee Lil Oms bu ma fi déggati beneen lil yéen artistes yu bari tur yi ñu leen gëntee neexut leen moo tax yow yaa ngi tudd Ba Dinding wala Soumaïla Fadera nga ñëw di ko rafetal naan Lil Dings kële naan Is Baba du ngeen ba mën a fen Sëñ Njalax mi toog bu ko neexoon ne Baïs la tudd waaye defu ko ndax kilifa la dafa fonk turam bi man nekk ci réew mi artiste nekk fas sax moo ma ko gënal Dada sax tur la fi nit dana tudd Dada loolu koy ko xebu xooyee la day rek ndax soriwuñ dimbali leen ñu indi artistes yu duuf ñu xam leneen lu dul ràgg di saf ci musique Sëñ Mutafa doguma la sax yenn bu la yàlla dog ma bëggoon cee yokk rek ne ñun jamono yooyu ku demaan ba di déglu musique sax toir fakal la ku mel ni Uso Njaay nga daan déglu jàngee ci yu xam solo ndeysaan ñun ndongo yi ci lañ daan bànneexu artistes yu mat nit buñ taxawaan wax baat yu set nga xam li ñuy wax lan la depuis 1980 daal ba léegi artistes yu dof rek kay juddu ci réew mi nga foog ne lii fan yi la déedéet jamono ñum nova boo yooyu yëpp kenn réglé wutoon moom mënoon naa woy torop nag waaye taata ko sonnaloon ba mu far ba Pams ponkal bu fekkee ne yaa ngi seetaan lii dimbali ñu ñëwaat ci musique mi industrie bi fañ soxla yàpp so wax leen ma soo leen laagee caractère bi bro compared to Bai Njalah ban moo leen gën a faj and another thing please bu leen screen record video bi and post it on TikTok or elsewhere please koo leen bëgg mu gis ko seen leen ko link bi mu ñëw seetaan ko fii nii I have TikTok and every other platform waaye you know this is primary
man dinaa ko post foofu noonu but then later on, so please don't forget to like, share, do all that good stuff. So leen like a character bit, let me know down in the comment section, and yeah, let me know lan ngeen si xelaat, you know, this Serign Mutafa thingy daf ma xeni swag bi. Also, I would like to get ideas from you guys on what videos you would like to see. So again, content that you want me to react to, tamit mun ngeen mako send on Instagram, yeah. So we could, you know, dama dey gëj a post nag nga réew mi tas waaye du ba waxaat dinaa tere xaaral ba noppi rek parce que jigut ma su ma ko waxee si laa di gën a gëj a post. Mutafa is a vibe, bro. Alright, man.